أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله الذي فرض علينا الصيام وجعله لنا وقاية وجعل فيها فوائد جمة لا تحصى ولا تستقصى. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyub lislaam tey fas yéene am ak yéen benn thème bu am solo te mooy aju ci wàllum koor. nam ci ajoo nag mooy njariñam. mbokk yi nga xam ne koor njariñam yëmul rek ci yéegi nit ki ci jaam ci daraja yi maanaam yëmul rek ci yéege nit ki, waaye am na yeneeni njariñ yu mu làmboo yoo xam ne nii maslaxa doomu aadama la bii dund la ci biir dundam. moo tax kon njariñ li dafay làmboo al fawaid ad diiniya wal fawaid ad dunyawiya. fawaid diiniya alquran tudd na ko bu leer. yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. kon suñ borom tudd na koor ni muy jural jaam bi ci naaxiya diiniya, waaye am na beneen côté muy naaxiya dunyawiya boo xam ne ni science dem na ba teg ca loxo, ak doonte la sax xëy na alquran tudd ko, waaye it am na ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jamono bii jamono di dox ay siècle bañ àgg ci médecine trouvé loo xam ne ni day wane ne rek koor yëmul ci njariñal àllaaxira rek, waaye am na day wàll si ba ci njariñal àdduna. dana ñëw ci njariñ yooyu ni nga xamee ne ni subhanahu wa taala ay ndigalam toujours loolu daf cay feeñ. waaw suñu borom xekmaam weesu na muy digle dara ngir benn maslaxa rek, waaye dafay làmbu ay maslaxa yu baree bari yoo xam ne ni su toujours jaam ni bu koy seet bu yàggee mu gis ko ca. njariñ yooyu nag toujours ci mboolem xisaatu diini danga ko fay fekk. boo demee ci tawxid, zikrullah, la ilaha illa allah ak yeneen yi mel, istixfaar yooyu yëpp boo ko toppee ba ca biir suñu borom digalu la ko noonu rek al azhar ne la boo defee ma dugal la aljana rek, waaye même sa mbir àdduna daf koy yéwénal, ndax nit ki jàmm ji muy yëg, saada bi muy am, loolu lépp da koy jële ci zikrullah. kon njëriñ li yemul rek ci àllaaxira. naka noonu boo demee ci julli, même julli boroom xam-xam yi dem nañ ba tul fee ne julli am na ci mouvement yooyu jaam bi di def, am na ci ay njëriñ ñu mu koy jural yoo xam ne nii fawaid di su ko i'tibaar mu nekk fawaid diiniya, waaye dafay nekk fawaid dunyawiya. naka noonu boo ñëwee ci azaka, noonu boo ñëwee ci koor mi ñuy waxtaane it noonu la demee. moo tax ñi nga xam ne ni suñu borom daf leen a may seen xel ñu màcc ci wàllu médecine, am na yu bari yuñ wax ne koor làmboo na ko ci ay njariñ. loolu boo demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadiis nee na woon suumu tasixu. waaw woor leen, bu ngeen wooree da ngeen wér. loolu nag dañ koy gis bu baax a baax ci li ñuy bëgg a waxtaane insha allahu rabbi. moo tax médecine saxal na ne
koor am na ñaari rôle yi muy suyee ci jëmmu doomu aadama bi. ñaari rôle yooyu bi ci njëkk mooy dawra wiqaaiya mooy protéger xeeti tawat yeeg yooyu yëpp nga xam ne ni dafay dal doomu aadama. koor daf koy protéger ci biir maanaam daf koy protéger ak danañ ko waxtaan ci biir bu ñu àggee. am na beneen dawra ñu koy tuddee dawra ilaajiya maanaam traitement bu muy def maanaam saafara bu muy def ci ji biir jëmm ji. moo tax kon ci dëgg-dëgg koor boo sàmmonteeg ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee nga defe ko ni mu ko diglee la shakka ne moom da nga ca jëre mboolem xeeti njariñ yooyu ñuy wax ci sanitaire te mu aju ci wàllum sanitaire mooy wér-gu-yaramu nit ki. waaw kon bokk na ci li nga xam ne ni maanaam dawra wiqaaiya bi ñu wax sànq maanaam li nga xam ne ni koor dana koy protéger ci jëmmu doomu aadama bi mooy amraad ash-shaykhuuxa maanaam tawati màggat. waaw amraadu shaykhuuxa xam nga màggat nit ki bu demee ba aase ba nekk ci yenn toll ci yenn at yi maanaam da ngay gis ne li muy tawat day bari li muy feebar day bari. feebar boobu li ci ëpp mi ngi sababoo ci jamono yi nit ki di nekk ci ndawam boobu borom xam-xam yi dañu war a ne doomu aadama état boobu dafay consommer lu bari ci jëmmam. waaye dafay consommer lu bari ci jëmmam nga xam ne appareil bi nga xam ne ni mooy doxal jëmm doomu aadama dale ko ci xol beeg yooyu yëpp day liggéey. état boobu dafay liggéey li muy consommer moo bari bokk na ci ay liggéeyam lekk lu bari. xam nga doomu aadama boo seetee médecine trouvé na maanaam doomu aadama li muy lekk rek ci boo ko seetee dundam maanaam ay tonnes lay peese maanaam ŋaam yi ay tonnes lay peese ci li muy lekk li muy jàllale boo ko xoolee ay tonnes kon kooku dafa liggéey. naka noonu kon ci wàllum lekk daf cee liggéey wàllum naan ak mouvement yi muy def liggéey yi coono yi muy daj yooyu yëpp nag bu demee ba àgg ci yenn aas yi dafay manifesté wu nag waaw. loolu nag boroom xam-xam yi wane nañ ne koor mii boo sàmmanteeg moom nga def ko ni ñu la ko santaane danañ ci ñëw ci kanam insha allah maanaam dana wàññi loolu maanaam dana tax nit ki bu àggee ci ak mag yenn feebar yooyu dana ci mucc. waaw yenn feebar yooyu daf ciy mucc. li tax daf ciy mucc mooy koor jamono yi nit ki di woor yooyu jamono maanaam consommé bi cër yi daan consommé dafay noppalu léegi cër yi dafay amaat maanaam air pour noppaluwaat jamono yi ngay woor. jamono yi ngay nekk ci koor cër yi nga xam ne ni dafa daan travail lu bari dégg nga di consommer lu bari jamonoy koor dafay noppaluwaat loolu mooy waral nag bu noppaloo jamono yi boo wooree boo noppaloo bu baax a baax léegi nag cër yi dafay bàyyi ku waat bu ko defee boo nekkaatee ci liggéey beeg yooyu bu koor dikkaatee nga wooraat. loolu mooy waral nag boo demee ba màggat xeeti tawat yooyu nga xam ne nii mooy dal mag mën na laa bañ a dal. waaw buñ sukkandikoo ci ni ko borom xam-xam yi jàngalee. kon loolu benn point ngaw ci yi nga xam ne ni koor dana koy saafara ci jëmm maanaam dana koy protéger ci jëmm loolu mi ngi bokk ci dawra wiqaaiya bi ñu wax sànq. kon loolu day dugg ci li ma waxoon sànq ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suumu tasixu woor leen bu ngeen ko defee da ngeen am wér gu yaram. kon loolu ci kimtaani sunu borom la bokk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ba mu waxee lii ay siècle dox na fa ñu dem ba science ba médecine trouvé loolu wane ne woor kat am na lu muy def ci doomu aadama bi ci wàllu wér gu yaram. kon bu ñu seetee bu ñu xoolee ci dëgg-dëgg sax boroom xam-xam yi dañuy wax ne
maanaam koor ci at-tibb al-wiqaa'i la gën a jege ci at-tibb al-ilaaji ak donte la ci ñaar yépp lay am maanaam dana protéger waaye dana saafara. léegi nag bu weesoo amraadu shayxuuxa boobu nga xam ne ni koor daf koy fegal nit ki comme niñ ko leeralee sànq am na beneen boo xam ne ni koor dana koy fegal nit ki